aha am na kenn ku nekk ci li ñu jël ko Mam Alfasi ñu ngi ñuy wax na Mam Alfasi mi ngi ci ligne bi asalaamaaleykum suñu sëriñ ñu ngi lay ziyaara. Kër jërëjëf ñu ngi lay delloo ziyaar bu baax. ñi am mbégte bu baax. di bokk ci waxtaan wi. donte man sax léegi nii maa ngi ni kër sëñ Maodo toog ak moom. est-ce que est-ce que est-ce que. Salam. ndeysaan est-ce que est-ce que ñu ngi koy ziyaara bu baax. man dama tukki woon biig laa ñëw. ndeysaan est-ce que. léegi laa dégg xew-xew bi. ndeysaan est-ce que. li may wax ni ma dafa am lu xew ca Kokki. dëgg la wallaahi wallaahi. expliqué. daara de moom lu ma wax lu ma sa barkeel la lu barkeel la. ñun ñii ci lañ jaar. dëgg la. dañ cee jaar nag métti woon na lool. maa ngi fàttali suñu daan ñëw vacances. jógee sëñ Hadi Touré radiyallahu anhu. suñ ñëwee ci sa maam Abdou. daf ñuy woon nag di waxtaan ak ñun di ñu laaj wax naka daara ja ñu koy wax. lii di wax naan bés sàngam lii di kon muy ree daal ni ñu waaye man li ma daj du ngeen ko daj. allahu akbar. ni ñu man maa leen gën a nettile fuuf. allahu akbar. moom wax na ni. 24 heures yu ne daanaka dañ leen daan nattal tuuti dugub rek jox leen. moom lañu daan yaa ngi xam nag da ngay def xorom. xooj wala nga baxal. nee na bés mu yónnee ci maam Cissé Touré di ko ñaan suukar. mu wóolu ko ba mu ñëw mu ne ko ab yaa ngi bëgg a topp sa bakkan de. allahu akbar. daara ga masul neex. alhamdulilah waaye maa ngi fàttaliku comme ni nga ko waxee am na jamono am coow lu fi jóg. bi ci góor gi jotee am na intervention bu am solo bu mu ci defoon. man daal li nga xam ni kii jàngale ki nga xam ne mi ngi toog di jàngale. mu wóor ñi jàppul xale yi di leen exploité. comme liy xew. du ma tudd benn dëkk. dëgg la waaye daañu koy gis ci mbedd yi. dëgg la xale yoo xam ne dañuy man léeg-léeg ma jóg di julli ji fajar mosquée Rawaan. ay 5h30 6h mooy da nga gis xale yi génne ci ay gox ci Dakar du ma tudd benn place. waaye topp romb monument bi ñëw Mamel. dox jëm si côté Ngor Almadi. ci la ñuy nekk ba 1h du matin di yalwaan. wallaahi. léeg-léeg sax man nag fu ma leen romb dinaa wut du ma teg seen loxo. waaye léeg-léeg nga woo ci xale laaj ko ban saar du xam sax li nga koy wax. du la ko wax mooy li ma doon wax léegi ñooñu jógewuñ ci daara. du xam sax li nga koy wax nan la. dëgg la ñooñu nag ku ci bëgg dëgg. daa ci généraliser. waaw dafa fekk nga am loo naroon. waaye daara yi jàngale alquran te ñu état bi war leen jàppale. ñi yàlla fàttewul ci am war leen jàppale. ñi nga xam ni amuñu te mën a ñaan ñu leen di ñaanal ñu ngi fi fees fi dell. dëgg la. soo demee Fass Touré man ñi fa laa taree alquranul karim. njabootu maam Abdou ñu bari fa la ñu tare. ku dem ba gis seen programme ak na muy doxee. li nga xam ni ñii jàng rek fi am bañ nañ ko ba dañuy jël fukki xale yu ne ñu wut ku leen di contrôler. ba ci suñu julli jàkka ji sax kooku day ànd ak ñoom. allahu akbar. léegi sooy dem daañu la laaj matelas. laaj la ay drap. laaj la brosse à dents. wallaahi. laaj la garab. pour tuufaay garab pour sibiru. garabu biir buy metti laaj la basangu xale bi di lal suy jàng. yooyu bu njëkk amu fa woon. déedéet. mais changement boobu am na. alhamdulilah ànd ak jamono. wallaahi sant yàlla. waaye teewul njàng maa nga tegu fa mu tegee woon ba léegi. ak yar ba. ak yar ba waaw. parce que ñaar yee ànd. ñaar yi ñooy ànd jàng ak yar ñooy ànd. dëgg la. kon boog du ñu def lu dul su fekkee ni ki nga xam ne mi ngi toog di jàngale ca dëgg-dëgg. ñu bëgg koo doyadal. wala bëgg koo jaay doole. teguñu ko fenn. man li ma gis. mooy même su fekkee ni kooku def na erreur waaye fekk ni def doon soo demee tey Japon. Japon dañu dellu si waat di dóor xale yi ci école yi. dëgg la. kooku tey ku dem ci média bi gëstu bu baax di nga gis ni. dañ ko fa delloo si. dëgg la. waxuñu nag gaañ nit ki wala nga faagaagal ko wala nga làggal ko. mais dafa dellu si tey soo demee li ñuy wax ci daara yi nañ ko wax ci armée bi. waaw ca dëgg-dëgg. demal ci camp militaire yi nga xool lu fay dox. ca dëgg-dëgg. dañu am discipline bu ñu teg ku ci jaarul dina am fu ñu jaar ak yow. kon boog su fekkee ni sëriñ baa ngi jàngale ci sama gis-gis nag li may wax na mën la concerné. ci sama gis-gis bu gàtt. su fekkee ni sëriñ bi mi ngi jàngale. exploité wul xale yi. xale bi nga xam ni dafa të. nanguwul jàng. te itam ay waajuram wóolu la jox la ko. yow yaay dundal. dëgg la. yaay sàng. su feebaree yaay faj am na ñoo xam dañu lay jox ni la ay yaxam laa la laaj. wallaahi dëgg la bu yàqu la. dëgg la de wallaahi. wax bu yàqu la daw sa responsabilité la. dëgg la. te tey itam tey Babacar dëgg kenn du ko yëram. dañ ko tegginal nag. wax ju ñu
wodd lay doon. dëgg la mais tey ay école lañu fii ci dëkk bi. état am lu mu leen di defal. dëgg la leen subventionné. maa la ko wax wallaahi dëgg la. weddi wuñ ni xëy na am na daara yu muy jàppale mais na mu war a demeewu ko. mu ngoog dëgg la. parce que tey da ngay gis maam Alpha Sy mu ñëw bindu ni ci association bi la bokk. wala mu ñëw gis ku jege kilifa yi mu wan leen ni daara la yor. ñu ne dañ koy dimbali dindi ay tonnage yu ceeb jox ko dindi dugub jox ko dindi xaalis jox ko bu dem jaayi ko. wallaahi. bu dem jaayi ko xale yi di yelwaan. wallaahi dëgg la loolu am na fi. te kay wax loolu yorul daara jegewul sax daara. moom laa lay wax. wallaahi te donc ñoom jot na sëkk ñu recensé defe naan président Macky Sall yal na yàlla may ko wér guddal fanam. am na jamono ci président Wade itam amoon na fi. ñu doon téye xale yi yelwaan ci mbedd mi. mais continué wul. ba am ñu jógoon ni dañuy xeex daara yi mais man boobu la ma ci gis mooy suñu leen téyee ba pare. nañ fexe ba xam seen waajur yi fu ñu dëkk. ñu jëli leen indi. wax ak ñoom seet ñi ngi leen di jox lan la. parce que genre industrie la. dëgg la. am na ci xale yoo xam tey suukar soo leen sarax tey. waaye yaa xam ñiy saraxe suukar. ñiy saraxe lii dañ koy wëñ ñi dem jaayiwaat ko borom boutique yi. wallahi fatiha sax duñ ko mokkal. ñooñu sérieusement war nañoo jóg li jëm seen mbir mais ñi nga xam ne nag ñu ngi ci daara ji di jàng. même kiy jàngale su fekkee ni def na njuumte buñ cee jaaree pour bëgg a sanctionner yëpp comprendre. waaw. maanaam tey su fekkee ni Babacar dafa yor daaraam. tijji ko di jàngale. xale yi di jàng. su fekkee ni yar ba même am na njuumte gum ca def. waaw bu ñu dëgg ci njuumte googu bëgg a tëj daara ji wala bëgg ko faagaagal. ca dëgg-dëgg. wala boog ñu bëgg fay jaar pour jële fi daara yëpp. non mënul nekk. mënul nekk xam nga xaaj Babacar. mënul nekk parce que tey am na yu gën a grave yu ñu war a wax. ca dëgg-dëgg. am na yu gën a grave yu ñu war a wax. ca dëgg-dëgg. mais nañ wax ci drogue bi. wallaahi noonu la ko sa waajur waxee woon. ba fi non dëgg la li ñuy wax ak yeneen yoo xam ne mi ngi fi. léegi nag da ngay gis ñoo xam ne dañ ciy profité daal di bëgg ni yaru diine bi. da ngay waaru yaru daara ji nangam. te am na ci ñoo xam ne sax dañu lay wan ni ku jóge ci daara doo nit. dëgg la bëgg la indil benn complexe nga koy dund seen biir mënul nekk. te sëriñ bi gis nga alquran Babacar wallahi alazim su jiitoo sa dënn. ñu jàngal la ko. ba mu dugg sa dënn loo jàngatul yow la neex. dëgg la wallaahi dëgg la. man li ma lay wax dama am expérience bi. loo jàngatul yow la neex. wallaahi alazim donc man li may ñaan. mooy su fekkee ni man xamaguma xabaar bi nu mu demee. sérieusement dafa tombé juste rek nga woo ma. maa ngi nii biig laa ñëw dama guddee. dëgg la wallaahi si. est-ce que doon ziar si sëñ Maodo. wallaahi ndeysaan est-ce que mais damay ñaan même su fekkee ni. ñi ñu téye. dañ leen téye parce que nee nañu dañoo gaañ xale yi wala dañ leen di. d'accord. nañ toog waxtaan ak ñoom. corriger leen. mais bàyyi daara yi mu continuer. ca dëgg-dëgg ndax résultat yi muy génne ndax kooku mokkaloon na ay xale yu bëri alquran ñu bëri bind nañu kaamelu alquran wax na Oustaz Lamine Fall wax na léegi ne am na benn gan bu ñu doon teeru ci nga xam ne diggante fa muy ñëwee ak fi muy accès ci daara ji benn waxtu waa daara ji daje bindal ko kaamel avant muy yegsi. allahu akbar. xam nga loolu du bëriwul réew mi moo koy fekk. non bëriwul xam nga tey soo demee Maroc. man fa laa defee sama cycle secondaire ak universitaire yëpp. soo demee Maroc depuis temps wu Jalalatul Malik Hassan Sani rahimahullah dafa recensé woon daara yëpp. bi ñu leen recensé am na ci daara yoo xam ni ay 200 et quelques xale ji 300. xoolal seen lekk seen paj seen logement lépp moo ko géré. loolu ñooñu xam nga amuñu problème booba. tey da ngay gis sëriñ daara boo xam ni tey xaw ma kan la ñu téye est-ce que ñoom est-ce que état dimbali na ko allo. waaw yow rek laay déglu. ma ne est-ce que état dimbali na ko suñ ko gëstu. waaw est-ce que fekk na ko faak ceeb. est-ce que fekk na ko faak dawlin. est-ce que fekk na ko faak organiser leen ay journée médicale. amul c'est que duñu jël lépp nag yéen ko état. kilifa diine yi aussi am na ci responsabilité bu mag. nañu waxante dëgg. waaw. parce que itam nee nañu ku wat jubbu bala fal folliku. dëgg la. waaw luñ fi am ci barke daara lañ ko amee. wallaahi ak lu fi waay mën a am. te bokk ci këru diine yi. ci këru diine ji. astafurlah këru diine ji. ci daara nga ko amee. dëgg la wallaahi dëgg la. kon bokk nañ seet nuñ ko organiser waate ñu ngi ñaan ñooñe ñu libéré leen. ca dëgg wallaahi. xaw ma ñan ñoo filmé ak ñan ñoo génne. ak lu ci jublu surtout loolu ci laa bëggoon a ñëw parce que yenn saa da ngay gis dañ jàpp ay jaaykatu drogue
mais duñ bu ñu leen di filmer wala bu ñu leen di wane ci journal duñu wane sax seen ay kanam. mais Babacar nañu wax ci lii actualité. waaw ñi indi ay faux billets nag. waaw ca dëgg-dëgg waaw wallaahi. mais. am du mu ne du teew ñuy nataal. ak xale yu jigéen yi ñuy may carte ñuy jaay seen bopp. waaw ak yeneen xale yi nekk ci mbedd mi di gens ak di taxawaalu ñu den di wooy ay bougement ñu bàyyi leen ci mbedd mi mu mel ni loolu normal na mais taalibe yi ñoom li ñu def normalul. man daal li ma d'accord. li nga xam ci sama gis-gis nag laay wax ba tey. li ma d'accord mooy ñi xale yi nga xam ñu ngi taxawaalu ci mbedd mi. dëkkee yalwaan 24 heures sur 24. waaw nañ leen jël. dajale leen. fexe xam seen wayjur yi fan la ñu nekk. parce que ñooñu ñooy mujj nekk ay agresseurs. wallaahi alazim wallaahi lu wér nga wax. waaw su dee côté bii man am na baat boo xam ne du ma ko tudd. am na waa ji pompiste bu nekk fii ñu ciy waxtaan bés xale bi di yalwaan ba 1 heure ay xale. mu ne ma de li nga ci xamul mooy bari na ci xale yoo xam ni lenn nag ci saay-saay yi jaar nañoo ak ñoom foo xam ne kenn mënu koo wax. wallaahi dëgg wàllu pédophilie dugg si. dëgg la. yooyu yëpp dafay am. wallaahi dëgg la. ñooñu nañ leen jël. delloo leen seen i wayjur. wala ñu seet fu ñu leen teg ut ku leen di jàngal. su dee am maa jëmmi nag ki nga xam ni sëriñ daara bi toog ci daaraam di jàngale. même su fekkee ni dafa dóor xale ñu ne waru koo dóor. nañ ko ni bul dóorati wala bu dóor yi ëpp. mais doo fa jaar damay tëj daara ji. ca dëgg. ci sama gis-gisu bopp. wallaahi. ci sama gis-gisu bopp. wallaahi bëgg nañu lool. xam nga parce que Babacar. ma wax la benn affaire de. bismillah. maa ngi lay wattal ci màggaay yàlla ñu ngi naan Sénégal diw fi la tëdd. Alaaji Maalik fi la tëdd. nangam ci la tëdd. yàlla du seetaan lii yàlla du fi def lii. lii dal ci yeneen réew yi du fi dal. nangam. mais xam nga lu wóor. mooy feeg daara alquran yi ñu ngi fi. wallaahi ñu ngi fiy jàng alquran. di ku mu neex nag nga dégg ko nu mu la neexee. mais man li ma xalaat laay wax. wallaahi dëgg la yàlla di muy jolli di yéeg dem malaul aala yàlla di ñu rus. wallaahi dëgg la parce que fii li fiy jib yëpp ci ay problème li fi jib ci ay xew-xew. yàlla di ñu di ñu épargnel yenn yi ba léegi. am na lu ko waral mais benn jiitu ci daara yi. te su ma juumul wax nañ ni xadis la. waaye teewlu ma nas bi carrément. ñu wax ni sallallahu alayhi wa sallam nee na. Mam Alfasi dina def bàkkaar ca Sénégal. suñu borom bàkkaar ba merloo ko ba mu bëgg a. maasale foofu. wallaahi. te wattaqu fitnatan. laa tusiibanna llaziina wala tarkanu ila llaziina zalamu fatamassakumu naar. waaye nee na su xoolee xale yi yor àlluwa ci waxin. wallaahi. wala ñi yor kaye wala ñi nekk ci saal. ñu leen di bindal ci tableau di leen jàngal. baa ñu ni baa siin ñu ni siin miim ñu ni miim wala ñu leen di sa alquran. moom nañ koy defee ca Fass Touré. ca Kaolack. ca Xelkom ca feneen. wallaahi. nee na yàlla meram jiif. allahu akbar. waaw bi ci des mooy. bàyyi ma yi. jur gi. yàlla dina leen xool ruusee leen dëkk. bi ci des mooy xale yiy nàmp. bi ci des mooy ñi nga xam ne dund nañ ci lislaam ba bi jaaw ci. allahu akbar. waaw kon boog daara yi assurance la. ci béréb bu ñu nekk. te pourtant ak loolu. léegi laay wax sama benn jarbaat. ñuy waxtaan ma ni ko sama Abdou bi ñu gën a nekk xale. Serigne Fass Touré bu sëñ Hadi bi ñu jàngal fii ci kër gi. daf ñu daan woo di ñu bësloo suñu taree maak maam Ousmane. ak ñi ñu daan jàngandool. Cheikh Tidiane ba bii nekk directeur nekkoon imam ci la bokk. waaw ñoo doon jàngandoo ci sëñ Fass. daan na fa nekk ba mu muy soog a ñibbi. daf ñu daan wax ni ko àdduna ba mu jeex bu leen ñee kenn. lu dul ñaar ñii. te mu ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. ki xam alquran di ko xamle. wallaahi dëgg la. ak ki ko xamul di ko sax koo xam. wallaahi dëgg la. nee na su ci amee keneen koo cay teg mooy ki am alal. di ci def njëkk goo xam ni la ndeyjooram di def càmmoñam ko te yàlla tax. wallaahi dëgg la. waaw. wallaahi. donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. mais Cheikh bi ñoo bokkoon dara laaj ko dara amul na mu dajul. wallaahi dëgg la. parce que man Babacar. wallaahi pour wax ci sama bopp man daan naa toog rek sama am tabara fii ci kër gi ci pont bi Dakar. wallaahi alazim 4 mois du ma ko teg bët. allahu ak tey ngeen bokk nekk ci kër gi. ñoo bokk nekk ci kër gi maa ngi ci kaw mi ngi ci suuf suñu ma duyloo ndox nii laa koy rombee nii sax du ma ko def. la ilaha illallah. ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo wax. wallaahi jaar nañu fa. moo tax man bu ma demee Fass Touré àjjana laa dugg. wallaahi. Dakar laa gënoon sonne fuuf. te sa maam Abdou dafa xamoon loolu de. xamoon na ko de maa ngi fàttaliku benn Tabaski. yaa ngi may dégg. waaw yaa ngi lay dégg bu baax si.
mu woo ma boobu maa ngi toll suuratu Nuux. mu tari loo ma ko ba naasi ci taatu garab bi ñëwoon ci ëtt bi. ma tari ba pare. mu ne ma xanaa mu ne sëñ Babacar alxalifa bii nekk fii tey xalifa. mu woolu sëñ Fass mu yónnee may tari sëñ Babacar a ngi toog mu góor gi yónnee ci sëñ Fass ni ko dama bëggoon mu bàyyi alfa ci bër gi. comme que tabaski ñëw na mu ñëw ànd ak man ci waawoon ak jeg saaw toog fa tuuti soog a dellu si. mais sëñ Fass daf ko ni alfa du bër. la ilaha illallah du ñu bër góor gi tegu ci baat. allahu akbar wallahi laasim tegu ci baat. wallahi am na bis moo tax am na bis ñuy waxtaan mu ne ma alfa fi ma leen jaarale metti woon na de ma ni ko lool pap mu ne ma su ma ko deful woon tey kon nu ngeen di mel. allahu akbar mu noonu de. mu ne ma su ma ko deful woon tey kenn ku nekk ci yéen bëgg a beru di woote. kon fu kër gi jëm ak nu ngeen di mel. wallahi dëgg la. mais mën naa laa cité ay nit am na ci suñu frères yi koo xam ni. wallahi alazim bi ñu koy yóbbu Fass Touré. egg na fa def na fa ñaari at wala at ak genn wàll. yóbbuwul woon daal benn yëre la yóbbu woon. dañ ko koy tooñee ba léegi mu ñu koy wax di ñu ko fàttali. nee na haadi bu sëñ Moustapha moo ko daan abal yëre mu summi fóot boobu. ndeysaan. nee na suñu xulóowee ñoom ñaar mu ne ko delloo ko sama yëre. ak yeneen ak yeneen daara masul neex. daara masul neex. daara masul neex wallaahi dëgg la wallaahi. te nag ñàkk neex googu mooy indi résultat am ndax mooy defal nit ki tarbiya. waaw xam nga nag su dee ci wàllu gi nga xam ni tey lenn ci ñi ëpp ci nit ñi baatu tarbiya boobu boole wuñ ko ci. waaw. xale bi mën na mokkal alquran ba pare su amul tarbiya. wallaahi gën a dëng ñëpp. maa la ko wax te loolu mi ngi am. waaw yuallimuhumul kitaaba lu ci yàlla teg. wa yuzakkihim huwa alladi baasa fil ummiyyiina rasuulan minhum yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkihim. wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. wallaahi. tazkiya boobu nag. yombul. wallaahi dëgg la. yombul. dëgg la de sama Abdou suñu daan toog mu ñuy nettali daaraam. ak li mu daj. da nga naan ñun ay buur lañu. wallaahi alazim. wallaahi dëgg la. nee na daan na jóge Fass Touré. sëñ Haadi war ci fas. mu yenu gaal gi maanaam waxane bi muy def ay bagage am moom mu yenu. du sol dàll de. parce que moom nee na à l'âge de 18 ans bi Mame Maodo génnee àdduna lay soog a sol dàll. est-ce que. nee na mu téye ci gennu fas gi di tari. su guddee tolloog mu guddi ba ki egsi wuñu. sëñ Haadi ni ko defaral fu ñu wàcc. mu buddi ñax mi defar lal sajaada bi wàcce satala gi sëñ Haadi jàpp xoolal mu gas ba mu xóot. dugal tànkam dugal bu mu fas bi suul ko. sëñ Haadi dinaa fi la mu taxaw di tari. allahu akbar. nee na bi maam Cheikh Al Hadj Malick yaram yu diisee. te sëñ Babacar yónnee wax ko mu ñëw. nee na bi ñu paree wasifa la egsi ci waaw guddi gépp dañ ko daw. te mi ngi def tànku neen téye genn fas gi topp ci di tari. nee na bi mu ñëwee maam Maodo ni ko jëlee sa loxo teg ko fii sama biir jàngal ma suuratu Yaasin. allahu akbar. ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. loolu demoon na sax ba ay bàjjenam ñëw di ko kalaame ak Cheikh Al Hadj Malick. waaw nee na bi ñu ñëwee wax ko maam Maodo ni ko daal sëñ Haadi daal mbiram mi njàngam mi dootul njàng kese métti na. Abdou sonn na. mu ne leen waaw ki ngeen di kalaameel si de da ngeen di bàyyi ba mu ñëw. ma laaj ko. nee na bi mu ñëwee maam Maodo ni ko sa bàjjen diw sa tante diw sa ndey diw ñëwoon nañ fi nee nañu nangam si Haadi mu ne ko pap li ñu wax day dëgg la metti na loolu waaye Haadi de képp ku bëgg sëñ Haadi astafurlah sëñ Haadi képp ku bëgg a baax. mën nga nekk ak moom. dëgg la. maam Maodo jox ko loxo ni ko soo waxoon leneen lu dul li tas sama yaakaar. allahu akbar. ni leen kon yéen ñoo ko déggandoo. woo leen bañ ñëw mu ne ko jaaral fi nga jaaraatoo. gis nga man daal ci côté aspect bi may wax sax man mooy wàllu. sécurité réew mi na état bi. dugal loxoom jàppale daara yi. ca dëgg suñu bëggee yàlla barkeelal leen. ca dëgg. seen ay yëngatu. te lépp nag réere li leen daara defal la rek. parce que bu ñu waxee da ngay dégg ñu ne nit bu génnee ci daara amul leen lu mu mën a jëriñ réew mi. waaw mais am na kilifa bu ko fi mas a wax benn kilifa recevoir ko naan ko waaw diw nangam parce que ci daara la génne ma ni ko mais moom dafa xamul li xew. wallaahi. xam nga nag li ci metti aussi mooy suñu la ko gëmloo ba nga gëm ko. la ñuy bëgg mooy ngay yàpp seen gannaaw te mënul nekk. dëgg la loolu rek lañ bëgg. wallaahi dëgg la wallaahi dëgg mais yàlla du doyadal alquran. déedéet abadan. mënul nekk. abadan wallaahi. te itam bala ñuy xam tey ku fi génn àdduna ku lay jullee. xanaa ku jógee ca daara ja. ku fi juddu ku lay tudd. waa daara ja. ku lay sang soo génnee àdduna. waa daara ja. ñan ñooy wàcce kaamil bi. waa daara ja. ñan ñoo fi des di la ñaanal. waa daara ja. waaw kon lan la ñu bëgg léegi.
mënuñu koo rocc ci mbir mi. wallaay te ni nga ko waxee mënuñu koo rocc te itam su nañ waxante dëgg laïcité bi ñuy woote. ni ñuy dimbalee suñu yeneen mbokk yi. di leen subventionné mais nañ ko defal jullit ñi. jërëjëf si il faut ñu wax Babacar il faut ñu wax ko góom bi nañ ko defal jullit ñi xëy na nag ba ci xoo am na parce que tey ni jullit yi war a booloo wuñ ko. ku nekk tey soo defalee kii ñu ne defal nga Tiwaawan defaloo diw. defal nga Touba defaloo diw defal nga déedéet. ba tey benn mbooloo mu taxaw jëmmal loolu amagul. dëgg la am na ñu ciy góorgóorlu nag. ku mel ni ñoom maam Cheikh Mbacke ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. am na yeneen association aussi yu bare bare bare. mais tey il faut loolu toog jotaay am waxtaan am ñu booloo. su ko defee itam la Baye Abdou daan wax. daan wax ne Abdou Diouf mënuñoo të suñu booloo. mais itam la ñu koy ñaan nañ ko ñaan ci teggin. waaw daan na wax ni ñaata yàq ànd. ñaan nit ki lu mu amul wala manu ko. nee na itam gàntal loo am. te man ko day yàq ànd. dëgg la de. waaw. dëgg la de wallaahi dëgg tey normalement. xaw ma nag exact fan la ci état toll. déggoon naa fi ay jamono ñu ne état yi dañuy recenser daara yi dañu leen di jàppale. mais dañu leen di ñaan mooy bu ñu fekk ku mel ni maam Alpha Sy yorewul daara jegewu ko. rek doomu sëñ Abdou la. jox ko déedéet. wallaay te loolu moo gën a yàq boo xoolee problème bi ñuy wax ci daara ñu ci bëri jaaruñ ci daara xamuñ lu. mais tey demal daara yi Tiwaawan sëñ Babacar daara Zawiya Cheikh El Hadj Malick sëñ Babacar Abdoul Aziz moo ko yor sëñ Baye Abdou. wallaahi dëgg mais ñaata xale fa nekk. bëri na lool. ku leen di jox añ ku leen di jox reer. lépp sëriñ bi ku leen di faj. sëriñ bi. wax xoolal loolu. wallaahi nga dem kër sëñ Babacar. Iran Ndaw yor na fa daara. wallaahi même chose. te ñun ñëpp ñaata daara fa nekk nga dem Touba même chose nga dem Kaolack Madina Baye noonu nga dem Léona noonu nga dem Madina Gounass noonu. dem Fass Touré dem Thiénaba dem Layène dem foo dem ak yeneen association yoo xam ni ñu ngi yor ay daara. wallaahi te ñun ñëpp amul benn subvention bu jógee ci nguur gi lu dul ñu génnee ci daara ji ñooy gestuwaat daara ji di ci def seen alal. man de yëgaguma ko moo tax man waa Sénico seen kii bi ñuy def. wallaahi mbégte gi ma ci am sax. yàlla rek ko xam. doomi daara yëpp leen di ñaanal ki moom Sénico xaw ma ko. wallaahi dama koy dégg rek mais yàlla xam nañu damay julli di ko ñaanal. wallaahi dëgg la doomi daara yëpp. amuñu lépp alquran wallaahi dëgg la si. mais nag ñi nga xam ne nag ñu ngi ci suuf di ruumandaat mbir mi di ko wax dafa am leneen lu leen tax a jóg. comprendre waaw dëgg la. waaw dafa am dàqum ganaar waxaale soxla dëgg la. waaw am na leneen loo xam ni moo leen tax a jóg. jërëjëf si programme la boo xam ni yàgg na du tey. dëgg la wallaahi si du tey de. wallaahi dëgg la. ba soo dégloo sa waxu maam Abdou mi ngi naan. am na ñu ma fekkoon ci jeg saaw. wax ak man ci nangam ak nangam ak nangam. wallaahi dëgg la mu xam ne jëmul kër mu noppi. programme la bu yàgg dañ ko relancer waat rek. xëy na léegi nag lii occasion la rek pour ñu jaaree ci. mais sëñ daara bi def erreur moo xam ku mu mën a doon. nañ ko delloo si ni ko def nga erreur xale yi su fekkee dañ leen a gaañ ñu faj leen. wallaahi su fekkee ni itam kii bi ñu delloo leen seen i wayjur mais nañ ko bàyyi mu continuer njàngale. te wayjure ñoom ñoo engagé wu na sëriñ daara téyel ñu kii bu jaree jéngal ñu ko ngir dañoo bëgg mu baax. loolu wayjur yi ci boppam ñoom ñoo sant loolu sëriñ daara bi. waaw xoolal mais man daal dama ni journaliste wala ñuy filmer wala ñi kii. ñi filmer daara yooyu. nañu leen santit nag nañ dugg ci roq yi. génne liy xew. ok waaw bu ñu yem foofu. nañ génne tamit résultat yi ñu am. ak agresseurs yaa ngi macha allah di agressé digg bëccëg. nëbbatuñ ci dara. di agressé digg bëccëg. dëgg la wallaahi ku sa doom jàngi sax sa xel du dal fekk dellu siwul. dëgg la si jërëjëf. lu ne ngay léemu seen bopp yi suñuy génn. jërëjëf si. ku ci sa jabar génn fekk dellu siwul sa xel du dal. mais nañu wax ci loolu. nañu wax ci drogue bi. wallaahi. nañu wax ci sàngara si ñuy jaay ci di ko jaay ay sachet 200. dëgg la wallaahi ay 300. mais ñëwal man fi ma dëkk nii fii. wallaahi alazim barke alquran. dëgg la rawal si su vacances jotee. nga ñëw. waxtu dem plage jot. ba xale yi dem ba wëlbati. maa ngi lay waatal ni. muy select bi muy total bi muy Aïdan muy boutique yi fépp ku fi jaay sàngara du fi des. wallaahi dëgg la. sàngara du fi des. dëgg la wallaahi. te ay mag jënduñu ko de. te normalement am na âge boo xam ni c'est aussi eggul. muy sàngara muy cigarette soo demee Europe dañ la naan génneel sa carte d'identité ñu xool. wallaahi dëgg la. waaw loolu nañ ko wax. ci dëgg-dëgg. bañuñu ko jubbanti de. wallaahi bañuñu ko jubbanti daara yi. waaye nag bañuñu ko jubbanti sëriñ daara yi mais nag nañ ko maasale bu mu yem foofu. dëgg la de. dëgg la de wallaahi dëgg nag dañ koy wax te de donte ñun ñu koy wax jubuñu baaxuñu. wallaahi kay si. mais nañ non wallaahi dañ ko wax dañ koy wax. moom li Baye Abdou ne woon ni ma ba ma ko ne papa mu ne ma dégg naa waxtaan wa ma la yebaloon di aw na yoon ma ni ko
yàlla ak sa ñaan. ma ne ko waaye man de papa dama am problème. atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum daf ma dal. ma ne ko damay dem naan yàlla nee na yonent bi nee na mais man li may wax 80% du ma ko jëfee. ndeysaan baax rek. ma ne ko nag sama conscience daf may sonnal mu ne ma waaw. ñàkk a jëfe du bàkkaar ma ne ko ankay mu ne ma ñàkk a wax nag te war a wax. bu loolu bàkkaar la. ma ne ko bàkkaar la. mu ne ma comme que soo waxee du ñàkk su fa téeméeri ni nekkee kenn dina jëfe. waxal su jëfee xëy na yàlla dëgg ci yërëm la jéggal la. allahu akbar te nag as-saakitu anil xaqi shaytaanun axras wallahi. waaw wallahi dëgg la jërëjëf si. waaw jërëjëf yàlla nañu yàlla xet li dimbali mais maa ngi la yëgal leen de. ay daaraa ngi fi xam ne ay tappalekat a ngi fi ñu jàngale. loolu dafa bëri waaye ñu jàngalee ngi fi. te gis nga loolu nag man li ma gëm mooy nguur gi xam nañ ko xam nañ ne loolu am na. mais dañu bëgg tilimal daara moo tax bëgguñ cee sax dindi loolu. parce que loolu dañ ko fi bëgg a bàyyi. pour ñuy xas daara waaw. sëñ Babacar daara kenn mënu ko tilimal. wallaahi dëgg la. soo demee Fass Touré tey. ba gis seen organisation heure bi xale yi di jóg ni ñuy jànge waaw ak ni ñu moderniser. lu bari ci wàllu njàng mi. wallaahi ak ñay tari. ak programme yi ñu am. nga xam ni macha allah. yeneen daara itam mi ngi fi mais man foofu laa gën a miin. fa laa génne. ci xam la fay xew. mais tey foo dem Touba ñaata daara fa nekk. waaw bari na lool. Poroxaan dem fa. gis nga bi ñuy wane daara yi Maam Jaara. waaw yooyu nañ koy wane aussi. wallaahi dëgg la wallaahi dëgg la. mais ba ci journée yi da ngay xëy saa yu xëy ñu naan sëriñ daara bi dafa violé kii. sëriñ daara bi def nag kii lii. mais yu ko gën a garaawam fi xew. te duñ ko wax. wallaahi dëgg la. te itam nag li la daloon Karl Marx. na nitu diine yee meloon mu jóge ca faf bañ diine. ba maasale ko ba ni diine moom daanaka drogue la. bum ñu dal. loolu na xuma la wallaahi. bum ñu dal. su fekkee ni junniy daara daf fi nekk. am ci 100 yoo xam ni. dañ koy tuddoo di ko mbubboo waaye wuyuwuñu ko. nuruwuñu ko wallaahi te dafay buñ ci jaar ñu 900 yëpp noonu la ñu mel. ca dëgg-dëgg ca dëgg-dëgg. xam nga ba pare man ko fee dindi ba pare bàyyi ko fi pour bëgg ñuy saboote ñale. xoolal maa ngi lay waatal ci màggaay yàlla. wallaahi rawal si Babacar wallaahi alazim. rawal daara yi bis bu tëjoo fii réew mi tàkk. wallaahi alazim tey ji suba rek wax naa ko. aw ma ci xoolal ku ci am chàkk rek tàmbali ko nga. billaahi wallaahi alazim wallaahi dëgg la si jërëjëf si. li ñu bañ daal mooy ku maasale. wallaahi dëgg la waaw bëgg a jaar ci benn xew-xew rek maasale. man daal li may ñaan. dañuy ñaan parce que man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' bi qalbihi. dañuy ñaan président ci boppam. di ko ñaan kilifa yi. ñoom jaamu askan wi lañu loolu la ñuy wax. suñuy sàkku réew mi dañuy ñëw pour politique mooy seet lu jëmale askan wi ak société bi ngay dund kanam ak penc mi. daara day yokk penc mi mais du ko wàññi. donc nag njuumte ku dul yàlla da ngay juum. su fekkee ni sëriñ daara boobu ay wayjuru xale yi sàkku nañu ci ni ko. jéng leen mu jéng leen. ba lii fekk ko ci. te ñoom ñoo ko joxoon ndigal. mais nañ ko repêché. ca dëgg-dëgg non moo ko wayjuree lañ boole jàpp. man na xaw yàlla xam ne dama léegi laa ko dégg. wallaahi waaye léegi laa ko dégg noonu la demee macha allah ñu ngi ziar sëñ léegi nag lii man dafa nekk occasion boo xam ne aussi jaadu na tey ci sama xalaat. ñi nga xam ne ñoo ŋànk association ñi ŋànk wàllu daara ci réew mi. dajaloo waat. seet ban taxawaay la ñuy taxawee waat. seet naka la ñuy organiser woo tëralaat bureau. yu bees tëralaat organisation bu bees tàq. seet nuñ ko doxalee su jaree ñu ñaan audience président ñu ñaan ko audience. dem toog ak moom. te bañ a dem yem ci wax mais nañ ko yóbbul projet. waaw teg ko ci taabalam. wàcce ko mu yër ko. su boobaa dina ci def li mu mën. incha allahu taala. dina ci def li mu mën. incha allah. yàlla nañu yàlla xett li dimbali ñu. amiin si jërëjëf. te ñu ngi ñaan sëriñ boobu. li ko dal ak wayjur yooyu. yàlla teggil leen ko da mu gën a gaawe. amiin ba ñu dellu ci seen njaboot. la ñu yéene woon ci xale yi itam. yàlla mottali ko. amiin yaa rabbal aalamiin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. si jërëjëf jërëjëf nga ziar. maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen baalu xaq di leen ziar. jërëjëf ñu ngi ko ziar ñu sëriñ Maodo si moom bu baax. ñu ngi koy ñaanal yàlla tabaaraka maa ngi nii këram laa incha allahu taala ñu ngi koy ziar jërëjëf si macha allah jërëjëf macha allah kon mbokk yi mu nekkoon sëriñ moom Alpha Sy bu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh tabaarakallah di doomu daara jàngee Fass Touré ngeen dégg kàddu yu am solo yooyu nga xam ne macha allah rotal na ko fi lépp di daara macha allah.